subhanahu wa ta'ala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nogi bal haqq ñep tay balu haqq ñep yalla nanu yalla boole jegal di ñaax sunu bop di ñaax sunu bokki jaami yalla yep nu fasiyene samonté ak ndigalu sunu borom yi diko joxe nikamuko digel yonentibi sallallahu alaihi wasallam mu jangale niko nona te luñ ci def ñu fexé bam mel nam wara mel lolo nak la koy maye moy luñ ci xamul lu nek ñu dem xam lu jiko digelu suñu borom yoyu gannaaw pass passuk nit ki bokku na ci bi ci gëna am solo muy julli mi nga xamne giñu dajale fi genn la ci mom julli mom nak dafa laaj waaj tay amna lay tay yi ngoy laal tek ko ci kaw ak yu ñey murat ci kawam ñu sekk ko mo tuddu atay ak shartiya ak ponku ya ak ya nga xamne bu ci duggé desu ko tuddé ci julli gu wër li tax nak mu mata waxtane ta diko baril ta bañ di top xew xewi jamono yi rek di dem ndax xew xew day xewi te jaamu yalla du xewi mukk li fek ñu seengi dund mu defi nak biñ ci gëna takol nak mo mata gëna sonna mo gëna mata sonna ndax mom la yoonentibi sallallahu alaihi wasallam ne bu nit ki sa bu ak ruham rote ba ni koy laaj diko laaj li ni koy jëk laaj moy sa digënté ak julli bu ëllëgé yit mom lañuy jëk tek su ca jam bi gor gor lo kem katanam manes nako muñal yi ka dess yapp waye su mënut nam wara mel dañuy tambali di sét te yalla kum sét dana gis awwalu ma yuhasabu bihi al-'abd yawm al-qiyamati as-salah فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله موم لي مودي دينكاني ايتام بيم ديمي باغا خامني ميغا واخ لامني وي تامبلي دام سيني بوروم ديني فوان اك نيتيم بوكو ناصي لي مودي دينكاني الصلاه maf'ul nak bihi suñu ko ba mo ñaar yoon tahdhir lay tekki man na tekki tahdhir wala tanbih as-salata as-salata julle gi ni way sam len sen digeunte ak julli fonku len julli taxawé len julli li fe yeen ngoy ma la ca doli ko dal moy kep ku len yalla bolel tam na ci seeni yoxo na ngeen def sen kem kartan ba bu ngeen layo ëllëgit layo ba du metti as-salatu as-salatu wa malakat aymanukum julli momu nak lay tay yi nga xamne daf koy jitu mu top ca ñu tudde ko julli gu wër ba cey jitu moy ab julit lolu mom daalaka sax xewuta jara wax ak ñu ne ci bir juma waye ah kay lay lek nga gis ko xamne day am xaritub jullitam maslama ëpp tax ko julli sa duggu sa jakka ja kam andal xamni ki du ab julit waye masla moy tax gogo julli yalla duggu limale ab julli da ngay bok ba nopi mi ngi melni rek ku ñew fo xamni fi dañ fay nit ñi wer fa lañuy fay nit ñi seen wer dañ leggey sa bu xeye ñew rek bu bam set fomp dem mi ngi def lu wax waye nak buñuy fay diñ ko fay tax turam nekku fa motax amna ci bir julli yo xamne kuko julle du wer ba ci jitu moy baña don ab julit ni juliti waye amna ci yo xamne nak li nit ki warona am ci julli gi daf ko koy yakal daf ko koy xagn donte ab julli man na julli te julli ga do baxata ci la jëm ci waye amna ci yo xamne nako koko don defe da wote ak nako yoonte bi jangale sallallahu alayhi wa sallam
waye bokk yi lay tay ji gëna am solo gannaaw bu nit ki doone ab julit moy buy julli mu am ak lab ak lab lab moy ciatuk diine da nga gis ñu la boy raxasu raxasol li ak la say yoxset waye diine mom lim tudde ak ciat mom lay wax lab lolu nit ki raxaso taxuko mëna julli taxuko mëna tawaf bu fekke ku nek makkal mukarrama taxuko mëna jang alcorane su japp ci japp gannaaw loola wala mu tim dedet motax buñu demé ci alcorane da lañ ca fekk lab doon ay xet yu bari waye ba ci jiss dal moy xol bu lab bu sañ picc ci ludul subhanahu wa ta'ala min ci wara fas so demé ci suratul mudaththir ay yeuf nga fa yo xamné teunkuna dunduk julit bi yeb ci lim wara def yeenent bi la wax sallallahu alayhi wasallam waye moy njitul julit yi ci mom lañuy roy moy sen royu kay laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan daf ko ne ya ayyuhal mudaththir yawmi nga xamne yaw lañu mur ya ayyuhal muzammil qum fa anzir ngalaw jeexna jugal wax ak nit ñi xamal leen liñ wara def ak liñ wërta def ñu xamé leen ñom ñaar suñ ko defé sa jaan wacc na seen jaan wacc suñ ko defu sa jaan wacc na sofu joggé nga nan kay lañu dem ta baña wax dem leen ma fekk leen fa rek wa rabbaka fakabbir mu tuñ jaamu yalla yépp wasiyabaka fatahhir amna ñu ko tekké boy sol mbubu na doon mbubu mu gatt batay ndax dañ cey moytu di dox di buubale yeneen yu jup war rijisa fahjur lepp lo xamne dana tax bo ko tak bu la takke wala nga tak ko boy jilitu weer ci ñi moytu la bok wala tamnun tastakthir bul defal nit kenn dara mo xam mo sa digeunte ak yalla wala sa digeunte ak boro sa borom banan xana warna doy lo wessu wessu ko xep ko tañal yalla nang ko rek wala rabbika fasbir lula way tek muñal ngir yalla waye bude batu tahara bim ki tuddu ay xet la amna ño xamne buñu wone julli ci lab gañuy am sok ca mëna julli ci sangu lay jaar am yo xamne nak ñap mu dem ba magat ci teggil ñap mu toj mo koy waral ak yi teunk ñap mu toj yeb waye amna fofu bu fa nit deme yit dafa war yobale ndox donte sangu wut du sangu moko taxa dem ñi koy jangale naan na jël souf wala bant ba noppi dora jël ndox bokku lool day atté yu sew sewan yu tuti yo xamné dara mudu ca day nagal ndax kat wonak ak yi armel amna kuñ jappé won ku am xelam neexut mu atté ci ëb dekkub lëm bu dé armel yi ma mujjé tuddu man la yobalé wonak dafa ñew ci dëkk bi fekk ñuy sanc mu laaj leen ana fu jakka ji di nekk ñu ne ko fee lañ ko waajal fu fajukaay bay nekk bu doon suñ jamono ñu ne ko fee lañ ko waajal fu jaba di nekk fee fu garage bay nekk fee fu jankaaye di nekk fee mu ne leen waaw fu ngeen waajal armel yi ñu ne ko yow dof nga waxi dof ngay wax mu ne leen kon naru leen a jàgg ci dëkk bi kon de naru leen a jàgg ci dëkk bi waye wanak yalla mi bind ba wax ne bim bindé nit da ko xol ba mel nam ko bëggé fa idha sawaytuhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin lum bolé nit rek nit du tollu nenn bu déssu ci wara man wax ak mom ci loolu ndax yalla ko bolé ak mom bind ko ak mom
motax ñi nga xamne dañu mënon gan deug deug su gan ñewé ba lañu ko andi ndox dañ koy jëkke won wanako ba nopi ndax man na am num ñewé no xamne fofu dongu dongu la gëna fofu la gëna yitté wo ci lañ koy jox lepp kon bok ab julit bala jëm ci julli na dem ca wanako ba ñew ndox ma nga fa bu bëggé sangu bu féké da wara sangu ma sangu fa su fa défé lénen ba wara laal ndox mo laal fa ndox sogo genn japp sogo dem ci julli gi julli mo tollu non waye bokk yi amna ci ñooñ amnañ tuuti asray yi ba sogo len dox len rek dana len woor ne yuru ñu am japp wala lenen sax warna len waye reey moy tax ñu juk taxawal ñimi jité nak ta seenu xam agut ci ba xam da wara japp wala wërta japp ñew seenu julli mëna wër waye mom nak moy yanu lu dis gan ndax mënon na né may len ma dem wacc dik ñam koy wax ñaka ko wax dem waji du len ko yakal lu am solo la waye am na ñoy nit suñ né ay ci len dañuy daldi fap seen lox rek tek ci kaw tapi bi kaw makat bi melni kuy tim ndekete yo ap tapi munta ci makat munta ci su fekke da munta la ndox ndax yey te mu meuna jaar ci ndox do la ñew julli ci na dem wuti suuf ñew bok wala mu dem ci ci biti tim bu fekke moy jite ñu tamale li xam nga xamne buy aksi rek fekk li xam gi daanu ndax mok julli tim ak julli ñoy takala jokale fu julli ci sarti la bok yi tax mu bax motax suñu borom ne waxuñu lap ni ngir julli ci rek mu jaar ci sangu wala jaar ci japp waye bok yi li nek ci lap ci julit dem julli ji amna ci solo lol man na ci epp solo waye bu ko tamé ba tam ko liñi wax li lay romb ki lay romb ak xad la xej mom dutu ci bok ndax foko fek day set wicc amna worom xam xam yu geussu ne xalé yu ndaw yi nga xamne dañuy namp ku ne man na leen jël ndax duñ am xat dara takagulen waye ku takku la be dana dem ba dara dutu ko tak mag ñi nga xamne sa so leen gisee ñi nga ko japp suñ defé dara yit dañuy daal gaaw japp togaat dañuy mu dañuy muju liñuy xagn kan lu xam lu mu don ci liñuy xagn ñom xet gu tey liko waral moy takku ak ak laam motax yalla neena won fihi rijalun yuhibbuna ayatataharu mbolo mi ci jakka ji ndakasi nga xamne yalla rek tax ñu taxawal ko da nga fi gis ñoo xamne ñi buñu sañoon fuñu tollu dañuy taxoku laap set wicc ñoo yey nak ndax yalla mo ak ñoo ña and andut ak ñoom yam ci waye daf leena bëggal bopam te yalla bokk yi moy ki nga xamne bëgg ko yëmut ak dara waye kum bëggal bopam bit lool sax mo mata wut fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin dan so gisee mu joxagn len lap doora jëm ci jaamu yalla doonut ne daf leena bëgga sonal waye lim ñun bëggal moy ciat gu tambalé fi jëm ëlëk ndax bu ëlëgé mu ne la jërëjëf nga ne ko dé jërëjëf ka ya ko yeyo ma yuridullahu li yaj'ala 'alaykum min haraj walakin yurid li yutahhirakum wa li yutimma ni'matahu 'alaykum la'allakum tashkurun motax sheytane ci ligeyam bu reuy leleng mu duggal ci xelam nit ndax mangé kum japp waaw wala deet mu dekk ci xelam te ci ibnu ashir ashakku wa shakku fil hadathi kufru man kafar dekk sik sak ba xam mangé kum jappam deet day yakum japp ci mom ci bopam donte yaangi soko japp ni japp nopi la set ba xam ndax japp mi baxna wala baxul sax dama japp wa sakantuma sangu mi nga xamne ci njap ci kawam lay tege doora bax bokku suñu demé ba ci jigéñ ñu la gëna baré da nga gis ño xamne dañ rus seen bisub ciet diw goga ñu leen di diw tax leen ko do xam ab doom la do xam pëndu ga tax xatax la ñu diw seen tuñ ya diw seen gëtt ya waaw xames na ku ñi ngënte mu baña julli
waye kuñu jité lutax digënté mak bu japp jotté mu dem japp julli ci bisub cëd gi waye bu mënta ñak ba mënta ñak amna ci ñoy sax dañuy muuru ba jekk ni rub jullit lool waye bis bobu mom suñ mënta ñak julli dañuy tim su ko defé nañ tambulé wañi bis bobu ñu leen ciétalé ba bañi doon xubudu ba xam ñaata jullé fi bax ndax tégalé bu jëk ba jub rek ya def yépp top tam ñu gis ño xamné seen borom ko def yi bayiko ñu am juroom ben fukki at ñu yebal ku leen jangal ñuy jappé ak ñi sango set aljuma ju nek lolé jurit yi war nañ ci taxaw woro woro wor motax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ne won japp mo gëna wor tim ndax ku japp nam wara jappé ca ndox ma ci fam tok di japp ak pass pass bam am ak yene ja sa bu noppé mu yëkkum wala bañ ko yëk waye recc la ci yim doon def ta yëguko day genn ci mom ba su ko mënona laal da nan mi ngi nit genn ci samay wadi dem man tawadda fa ahsana alwudu'a thumma fa ahsana alwudu'a kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahti adhfarihi motax serigne bi limi jangale lab daf ne lab jaara ci sangu wala japp atté bi julli am ci ab julit la am ab yuri bu xey xey ne julli bokotul ci l'islam da nañ ko muñal ab dir ñetti fan la wax sa su nañ ne ko saway xana nga joom bu ne joomut ñu tagale bopam ak batam julli bokotul ci l'islam dañ ko nan ah da nga bari kaf rek ñetti fan lolu señ bi ko bind ci ay teeram yi wuté wa alam bi anna as-salawati al-khamsa fariidatan qat'an wa qita lafsa bi-dhikri was-sunnati wal-ijma'i wa man yakun minha 'ala imtina'i jahdan laha fa huwa kal-murtadd fi al-hukm yastab bi mal'ad fa in yatab yutrak wa in lam yatab taqtuluhu bi-sayf sari'atan nabiy bi-sayf sari'atan lolu minum señ be bukut ak nak ko xamne dane julli mom ci l'islam la bok waaw waye nak koku duñ ko muñal dara dañuy xaar ba xam mit la ko wax dañuy xaar ba xam dañu jul tousbaram del rek suñu tousbar serigne bi ne nañ tagale bopam batam buñ ko yobbo fañu tagale bopam batam wax walaw tanadama wa qala af'alu li khawfi mahlakin falaysa yuqba te bokk yi koku serigne bi neena bu ko ñigeenti julle wala yali salatuhu du fadli likay yakuna zajiran lil misli motax kero mi don wax ne ko xamna da bokku ci ñi xex dara yi bu ko kene julle lolou du samay wax alquran la nya taxone aya ba wacc ci julit lañ bokkon waye dañ don wax ca kaw di def ci suuf am ci kok sallallahu alayhi wa sallam da sumi mbubam nañ ko ko dencalé yalla ne ko du nonu nak waxuma la di summi sa mbubbu di ko yone ñi di ko dencalé waye fañ koy julle sax bu ko fekketi ñi melne ñom wala tusalli ala ahad minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matuhum fasiqun wala tu'jibka amwaluhum wa awladuhum innama yuridullahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun kon ñi xex da nañ tegg sen tank bokk yi ku wedd jull non lañ koy def señ be ko bind waye def na labit atab jull la yor inna taharata ladayna wajabat dhikran wa sunnatan wa ijma'an sabat tarikuha bighayri udhrin uqila yuqtalu hadan dun kufrin faqida ili salatu la tatimmu abada illa biha wujubuha qad bada lo xamne ku tuddu luñuy wax togg di lim lamuy togg te bole wu ci ndox leneen la bëgg def waye tuddu toggul non la ak lab mel ci julli japp nak mo ci gën japp mo gëna wër tim le borom xam xam ba di mag tontu won mo ci nek dañ ko ne japp ak tim lu ci gën mu tek fele
ciakos so xamne ngissé so xamne xaliss ci nek né dem len tim ko ta ñew ñu dem tim ko ta ñew mu né diiw dama japp ko ta andil mako fi koko jël ko andil ko mu né ko yeen ñaar yi ku ci kenn ko ki né dama tim ki né dama japp mu né japp nak mo gëna wër tim motax mu bind ci benen teeram né inna taharata ladayhim tahsulu bil ma'i mutlaqan ala ma nuqilu وهو الذي سلم من تغير في طعمه واللون مع ريح دري وهيفما بطاهر تغيرا فطاهر هو ولا يطهر لا بغيمي واخ نك نينا نخ موكاي ديف نخ مو خامني دوكو خول موك بني دا بولا ولا دا فورت دوكو غوخ موك بني دا صاف سكر ولا دا صاف خروم وايي دوكو ديف سي ساي وكان boy salax ndiko yit na da xegn la ko lañ wala dafa xegn peinture ndoxum ndox dal motax worom xam xam yor nañu geussu bu baakha baax ci ndox yi xew legi rawati nak ndox yi nga xamne dañuy tagale ndoxuma ak na melon nako yalla binde won def ca bam neex neex naan lol lol yit worom xam xam war nañ ci jindi ba xam matna man na lab labal wa wala det bu labe yit ndax man na labal wa wala det ak yeng cey def yan la mo tax mu ne bu ndox mi sappiko ci ben ci yoyu mu wax da xej nangam da mel nangam dafa saf nangam nagn xol lamuy xej ak lamuy saf ak nam mel baxam su de lo xamne may sekk laap nak balaj ko lañ la laj ko lañ dañ ko ci turo ci lutul dara kon ndox mama bu la nexé boko soxla te du wañi dara man nga ko togge wala nga ata yaaw waye mënu ci japp mënu ci sang bokku ndox mi sang mi japp moy sang moy sang waye su xasse ba mel wenn melokan wala musaf dara wala mu xegn dara mom ci misal ndox musaf sukar kuy togu lax da yomb ci mom lol ndax dutu sukarat wala muy ataya kon lab li julli di ni tollu lepp ba bi yunus bi sallallahu alaihi wasallam diko jot yalla dako wol bop ñu niwu ci kenn daf ne nañ jaar ci lab dor ca dem amna ñu ko neewal solo fuñ la ay jël ñu jox taxaw wala sax ñu tim waye ñi nga xamni señ bi lañ top mom señ bi ne laysa lahu bidhalika tayammumi yawmal qiyamati siwa jahannami a'adana allah min alkhusrani wa sharri iblis madal azmani motax ñi and ak señ bi waccion ak ñom yoon wuñ dox ñoko dogal seen bop waye suñu bëggol suñu bëggé layok mom ëlëk ci ñu ñuko toppé dama neex rek dama ko bëgg lam joxañ amu ci soxla ak lu mu sew sew su ëlëgé ka ngay layol dang koy gis ka ngay layol dang tassi tribunal waye ka ngay layol su ñewut dañ koy dakk dakkat kon dawa'ir yëpp muy da'ir yëk diwan yëpp nañ ci jàngalé mbindum sëriñ bi rawati nak la ci aju ci tek jaamu yalla bayyi wu ci dara يالا نغا دافا دغل توب تي موسل شيطان يك تخيم يغفر الله لنا ولكم وللسائر المسلمين امين